أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. نngeen déglu ma dellooti fentaab daaj ba zaahir sa di baatin julee gënu maaj. nangeen déglu ma dellooti fentaab daaj ba zaahir sa di baatin julee gënu maaj. damay wëlbati mboolem way ni soo daan ba feem yépp di baatin ba jar di seetaan. dama romb ku seetal naa ma kaay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj. ma seet mbir ma mu jiital jarul ay ngaaj. ma faf jóg ni ko tuubal malaaka day gaañ. te ànd ak ki ma àndal nu dem Tuuba faral jébbalu moo gën torox su booba. ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. sëriñ bee jara àndal baleen njuut njaaj. defalaat ni bi yàlla ak sëriñ Tuuba te yónneen di sawa mat nga jublu Tuuba. ilee baarikum yaawu naasu Tuuba wakuunoo maa sheykhi loo aniiba. muhayyaahu ka badrin ne leen ko taafeer hawaa jawara usnin ma may ko téeméer. ku seetal ngërëmam day lu la neex laaj. dangay saafu di ceebu na loo puuj paaj. kilee jar joxe say yëf ba def loxoy neen addunyaak li ci biiram du teema ngay biin. kilee jar fa sa dunyaa te jubloo xuraab te sàkkuy ngërëmam ndax nga làq bu suraab. kilee jar di ko way mooy xadiimu Adnaan te maa dib géwalam moo selang lu mbaajaan. kilee jar di ko way mooy xadiimu Adnaan te maa dib géwalam moo selang lu mbaajaan. abul fadlu haqqan xadiimu Taaha wa zaa sibtu xabiibi wa naa la jaaha. sibtu balla balaa wax ndegam xamoo daam yaaramub sang mbàkkey sangub sëriñ daam. caqub kër maaram mooy diggal ba nuy rees ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas. ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas te raw yaarami faas ak rijaali mukk naas. alaa lam tara aynaaya misla sheykhi kamaalan wa jamaalan azaala washqi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. ngeen déglu bindam bi borom aras maas. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. ngeen déglu bindam bi borom aras maas. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. ngeen déglu bindam bi borom aras maas. pirim jës bu mala wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas. sëriñ bee jaraway Mbakke moo yayoo taas. dama yab ci saxaaram te laaju may paas. sëriñ bee ka nuroog Mustafa ba ci mool te dooxul wanguloon se taxul ba dim njool. se gaayay tii gàttey na muy jateg maar te baatam dali collet ba tiimi la xeer. riwul tuutiwuloon gàttuloon ba dib duuñ bu daaree du ko kekkul dadaa sa xoo muuñ. dëkkuwoo bisanaa yaa wusaara layla aw sireeju sareemin la naara layla. daa muuru du yor yetti kaala yi ñoor rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. su muuraay bani mel xet si kim bani lees di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. te xeesul bani pecc faful jaam ñuul yaram waa kara tax mel ni jaani mboolool. te leerug yaramam tax na cër ya xeereer te daa jolli ci baatin ba sakki ceeñeer. te ab xar kanamam day nuroog magum weer te nuurug bakkanam day nuroog goras naar. gëtëm yaa gën a lamsal du rog bi geesoo borom kersa la woon daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool di jàllar bi di lamsal di xoole niw mool.
du xiinam dafa sempal mu jekk ay peer bu daa wax di ko ndànkal te baat ba dey riir melaw tànk yërinkul la sul faful nooj saxoom jàppatoxoon lex ya lax ba sew ruuj te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempam mala xalaate yoonu lislaam walam yanshu'a mashyan bi ardi Tuuba walan yabluxa tuulan jibaala leeba te léebul baruloon moom darul xanaa tey te lammiñ wa taqulkum waxal dalay dey lahu nuuru jalaalin yuri jalaala lahu nuuru jamaalin yuri jamaala fitum waa gën a rëy mel ni abdu jàmbaar amul soxla ci kapten wareewi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na deppees xolam baa gën a leer lamp bun jafal mees su cër yey ne la wit xol ba moom mu ngay xool su nekkul di bindit moom mu ngay yëri mool su gët yey ne la wit ruuga dem aras moom xanaa war na bu raax mbaa mu war ci xëy suum te Layla du ko tee dem ca peeyi diiwaan ca passion ya ñu sàkkal rijaal ya lay naan laqad abba miyaaha rijaali xayba kama masha sharaban azala ayba borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan te semmal naña daaway arab ca deymaan te jaaxal naña daaway hajab ca soodaan te yaaram ya fi daaway gëneel ya adnaal ka buusayri wa kaabul gewal baasaan bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusa bu injiilu ñëwaatoon nga far di Isa zabuuraa ngi nga lamboo ba mel ni Daawuud te furxaanu nga yeesal ba mel ni Maamuud sa géejug xikamit raw na géeji Luqmaan sa waxtaanu hadiisit sewal na Nu'maan xasaayit yi nga taalif mëneesu koo muul ajaayib yi nga feeñal mëneesu koo jeel sa téere xasidaay booti lawxe mahfuus borom kun di la gàgganti Mbakke yaa fees te mulkook malakoot ngay fanaana majjaal malaakay jabaroot war la far di sabbaal xawaarix ya fi yónneen ya daa xarey baax xaraatal nga ko waa Mbakke Bamba yaa baax mujisaati rasuulay sa xeeti xar baax xanaa yow daam Mbakke gëneefu la baax la yónneen note woon nooni buuri xëjaan la saawaay note mbaaxaan fa Daaru Manaan sa mbootum xalimaa raw dabuusu Muusaa te way dee ya nga tekkal te woon na Isaa de koo tëf li sa lor wi tofal ko bushraa mu tàggoog lori duniyaa kasaaka uxraa la nuuxin ya begaalam ga fulku mashuun la saawaay de fiteelit ca fulku mashuun la yoonus na ca géejëm ba jën wa sabbaal la saawaay na tegal waa ñu yab ko ci gaal la Ibrahima def taali gaay Namruus la def labbe daa wax ko maaki mim soos maqaamaatu ko xaabat man tajalla anil jiili fa waylun liman tawalla karaamaati rijaal yaay sa buubi tub nekk alaa señ war a màggal la say goney toog maqaamam jiilaane sa tàmbalik feeñ karaamay tiijaane sa ban ngay xeeñ karaamaati junay deeki booti tay foor ci sag raw nga ko làqoon ta tax xilaafoor kilaaduy ngërëmal xawsu yaa ko rango balaa nam jariñal xutbu yaa ko sango karaamay bii daane nga neeli soo daan toxal nañ ko ci waa Mbakke Bamba yaa daan faral xat musa way wii tayam fi Muusa ne loo lim limitam doo ko xam ba dem saa de kayre jaxateeg Samba Jaara sunu maam wayoon nan ko balaccal te yaa ngi way dem julil na ci rasuulil ilaahi taaha salaatan wa salaaman te ñaan ko jaaha ku neex baat la ma ñëw way le sangi Tuuba ku leen way bu nu faat doonu tabbi Tuuba ku neex baat la ma ñëw way le sangi Tuuba ku leen way bu nu faat doonu tabbi Tuuba ma way doomi Sëriñ Bamba yi nu yaakaar bu ngeen xam ne Sëriñ Bamba moo di Muxtaar jikkeel Ahmaduna Mustafa ma di taaw bu ngeen xam ne jiwurañ mi ngeen bayoon daaw
njëkkee lahmaduna Mustafa ma di jaaw ba ngeen xam ne juuren yu ngeen bayoon daaw te tànnam gala def Mustafa mu dib taaw mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw sëriñ beenu ko tànnal ci biiri tànniit jiw tànnu du jur buuse mbaate mbelliit sëriñ beenu ko tànnal ci biiri tànniit jiw tànnu du jur buuse mbaate mbelliit turam waa ka dëppook taabay ne leen kaar ne njoola Aminata gën ku def yaakaar xalifaam ya mu tànnoon te yow ma najwaab ku leen peese mu wat leen ci xeeti taqwa li hoo sabku maal xor bi ne majaha xadiimum nu xadiimin rasulita muqiisun wa maleesul waraasu booba wasiirun wa imaadul waraa xutuba ni leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee ñu toj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee rum kun téléphone Mustafa ca ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Tuubaa ci kun fayekoon tubaab yaak tere teng yaaki siixi njaareem mu waar leen te defal leen ba ñépp farlu keroog daama ko fal xutbu muy xalifaam mu jiital ko ci baatin mu donnu lislaam wal waarisu aqan Abu Taaja huwal xawsu xadalil muridi aja wal waarisu aqan Abu Taaja huwal xawsu xadalil muridi aja fajal aajo yi faj aajo yaa ko lamboo te fóotal nu ma faasit ya xol ya lamboo karaamay desu xar baax ya yaa ko rangoo mu jébbal la malaanum wirel nga sangoo yérey Bamba nga rangoo ma neefu laa ñaaj te baatin bi nga lamboo ma neefu laa laaj ni leen ndaama yu xoolom du yokku ay biir nanuy daw di koraamal roy du nuroog biir jumaa ji doga nag moom digal li naax saay saxaar gi doga nag moom du ngeen gi subraay jumaa ji doga nag moom digal li naax saay saxaar gi doga nag moom du ngeen gi subraay kariimum nu kariimin falaayu jaara semiimum nu semiimin falaayu baara ku gëm Bamba na yee saate sàkku jiglaar walaf ne ku la ñaakat moo la ëpp reer bu sun xol yi ya boodal ne doy nga yaakaar sa mboot yal na fi baawaan bu ñépp naakaar murid yi di la xaaraan ci yàlla buñ sooy sa tool baay ba ni gëllit fa yàlla buñ booy xaraa it ya mu daabay ci tooli lislaam fa bal gopp te doomal sa saale saw jaam dama sob di ko wax waaye raw nga say maam ku Muusaa di sa waykat danga niroog daam ma far noppi ne say ndam xajul ci xirtaas te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas ba nuubal la nu juumul bi deew sa ful weer Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer ba nuubal la nu juumul bi deew sa ful weer Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer ba nuubal la nu juumul bi deew sa ful weer Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer lil Fadilu mislun fala taqiisu ximaaran bi jaweedin fa seere yiisu ni ngeen seere yi fi ak jàngu leen siin baa Sëriñ Fadilu laay def Sëriñ Tuuba Sëriñ Fadilu laajal lu la neex laaj Cheikh Bamba di baayam lu ko neex laaj Sëriñ Fadilu yàññal ku la neex daaj Cheikh Bamba di baayam dafay ay ngaaj bu lislaam defoon ak pal ngay door xaaj nu bàkkee ki mbusoo bee fi daamaas daaj falil Fadili fadlan falaa yu baale xel hajja wala baa wa saara taha yow ziyaara nga Makka ziyaara Tuuba su yónneen ba ne ñokket nga bég su boobaa ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo raam te jébbal la kurus yañ yoroon di saw jaam di labbayka tanaama rabban wa shala ne waa Makka ta daanan la nuy si layla diyaatuka mimman la zaaru wa Tuuba lahum ba'da ma jaaru diyaatuka mimman la zaaru fa Tuuba lahum ba'da ma jaaru fadaa'il ya Sëriñ Fallilu ramoo jaam amul cam su ko lamboo ci yoonu lislaam te xar baax yi fi Cheikh Bamba daa xaray baax li Cheikh Fadilu Mbàkke yi xaraate ay baax sa xam-xam bi nga lamboo xajul ci ay saar ku déggoon li ma xam ne yaa di muxteer fu yuudaatu ka faddat li man laanu
aya baaru min liman daanu xanaa yaa di wurus mbaa dogiitu yaa xóot ku déggoon li ma wax xam ne mbir yi lee xóot woyof soyu ta ànd ak baara sew diis sa ndey togg sa baay fat ma neefu laa siis lewet dommu ta ànd ak di doomi jàmbaar nasal ruuyi tawam mat ne yaa di njàccaar sa néeg maam ye sëriif lan te neefu lay maam sa baay jant sa ndey weer marax bayay daam ca meenam asanek moom Useynu ngay siit seleng lul manu maalim li waru ci say xeet mu soobee la ko nampal ma neefu laa kooj amoo rax bu la ñaawala moo ku ñuy tooñ ajaa'ib yi nga bokk ak Sëriñ Tuuba balaa feeñ dañu feejug ba tabbi Tuuba na buur yokku sunu fan ba bun jugee raam te wom mat ña fi daa xentu yoonul islaam ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbakke moo baax Lamin doomi Lamin daw boroomi xar baax ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbakke moo baax Lamin doomi Lamin daw boroomi xar baax ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbakke moo baax Lamin doomi Lamin daw boroomi xar baax xawaarix yamu lamboo sewal na doktoor lu waay wopp bu tëflee nga wér ba def buur borom baati na koy xam te jël na diiwaan ndëggoom baak taxawaayam ba doy na kéemaan biri jilay hiri xaabar jaali jàlla kama jaasama daaral xuloomi jàlla yena baay bala noon cas di jéemaaw daam sëriñ beeni ko toogal mu ñël ba dem saam ni Cheikh Bamba misaalam du wàllu yu mbaam bu ñuy sëf sa fi doomam di xëcc muy raam keroog bis ba mu feeñee ci daaru duniyaa da daam xettali xeetam di xëyri suniyaa Kajoor ak Bawal ak Saalum ak Jolof njaayi mi ngeen jébbalu jébbal ko seeni gannaay bi aw saafi kamaalin la xattaalla aniw saafi siréerin la xattaxalla bu leen diinga ti jikkoom janaaw amul yoon te sañ-sañ ba ca baayam lu cay seen yoon sëriñ baag ñamu nampal asal dañuy naaw ndogaan mbaa ku buy fel saful fafal naaw niroo tax tayam yi biir su ñeel du am saaw ku déggoon li ma xam ne baara day naaw mu xayaawu ka badril ne leen ko taafeer ba siirooy suñu mbékk leel ja day nu rog weer mu xayaawu ka badril ne leen ko taafeer ba siirooy suñu mbékk leel ja day nu rog weer mu xayaawu ka badril ne leen ko taafeer ba siirooy suñu mbékk leel ja day nu rog weer ba baay bay bëgg a dem géej la feeñ ci duniyaa atam jay sa si moo jay tubaab yu bon yaa ba muy dem la ko def muy mbégum ña doon jooy turam wii dogonog moom xolub murit sooy basiirun wa nasiirun li kulli raayi shariifun wa shariifun bilam tiraayi jamaalam jamu lamboo bégal na soodaan jalaalam jamu rangoo mbugal na nasreen di tey xutbu yàlla yor julleeki tiijaan yérey xew su yàllay sol di reere diiwaan dënam baa di misaalum subóoru axraar xelam maa di misaalum xubóoru asraar tawaalif ya mu taalif la cël na daymaan maxaarij ba ca làmmiñ wa waar na soodaan bu siiroo bari xam-xam rafet ne leen kaar hawaa serxu sere bil xuloomi axbaar sërëb tur wala lamboo bégal na lislaam ki saayir ak baatin malaaj sëriñ daam da cay seere ba baayam ñëwee tamat maam ba woo ko ngota laaj alluwam sëriñ daam ne ko salaam dem tayam moos laxat ralliya joojee ca fat xilay xuus keroog daam dañu teqet ne ñépp bég leen gërëm nan ma ci dem fii ma ñëw gërëm leen keroog daam dañu teqet ne ñépp bég leen gërëm nañ ma ci dem fii ma ñëw gërëm leen keroog daam dañuy teqet ne ñépp bég leen gërëm nañ ma ci dem gi ma ñëw gërëm leen keroog bopp bindam baay jawaabi lislaam ridallaahi anil mu'miniina cey daam li lee tax ba sëriñ bas beeru ridwaan du nax mukk te daytil ku mar na dem naan serob dex ga mu làmboo ci kun fayakoon misaal maa dale Kawlak di wal ba Sookoon
këram yooya fa Saalum da leen di may naan serop ndox ma fa Tuuba wa Daaru Manaan ku baayam masa nandal te dex ga ngay fuur fuit muy setalum xol te dàq kaafoor nee na yal na nu nandal bi jaahi Maamun te mandal nu ci beetin ne leen maamiin nee na yal na nu nandal bi jaahi Maamun te mandal nu ci beetin ne leen maamiin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barkeb Sëñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Basiir yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko Sëriñ Sang Saar moom Cheikh Basiiru jaamu Sëñ Tuubaa yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko band bi seen bokkum taalibe Sëriñ Ousseynou Gueye moo ko def ci jàpp ndaluk Sëriñ Jiili Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina ma koy ñaanal sama borom yokk aw fanam dolli ak wéram ba lim yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu man ko te jëf ko ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa bi jërë ngeen jëf